tey nag dama yeewoo ak xol bu naqari samay kàddu nag kenn mësuma dégg ma wax ci réseau waaye tey dinaa wax ndax ki ñëpp di camoufler ay waxam naan fenkat la gaa dina fen waaye tey dina wax dëgg la wax fii ci Touba muy Cheikh Bara Ndiaye tey wax nga dëgg li nga wax ci Touba lépp xaw ma ko la informé mais vraie information la jox te am na lu ci des sax man la daal moom président du mouvement Diomaye seul fii ci Touba di xeexal le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye comme li ma leen di wax leader yi nekk Touba muy DG yi nekk Touba président taxulee la jóg seen bopp lañu liggéeyal kenn xamu leen amuñu base amuñu poids jéemuñu tus waaw jéemuñu dara loolu nga wax ci audience bi am na lu des sax Khadim Sylla moom mu ngeen wax président recevoir na ko dama xam nag lu mu ko recevoir waaye recevoir na mbirum xaalis mi ngeen di wax dëgg la te am na lu des sax te dinañ leeral lépp Habib Abdoulaye Niang coordinateur moom dafay nekk neex la mi dong la nekkee ci dëkk bi kenn gëmu ko koo wax mu ne gëmuma ko yàgg naa politique ànd naag Macky Sall ànd ak Macky Sall ànd ak Sonko ànd ak ñëpp ñëw daal ci président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye woo naa la ñetti yoon di la waxane la sa ñetti DG yii nga teg fii ci Touba bu dee ñoom donc amoon fi dara muy Abdoulaye Ndiaye Habibou Diop Abdoulaye Niang gëmuñu la toppuñu la faalewuñ la li jëntuw la seen bopp la ci nekkal man ndaa ko maa ko président du mouvement Diomaye seul fii ci Touba nekkoon fi dara lu dul seen intérêt bopp nee naa leen woon nag chaque jour ma ba pare nag jël ay boy di leen engagé ci groupe bi loo wax ñu fen loola saagal waaw loo wax ñu fen loola saagal man la naa ko président du mouvement Diomaye nee naa leen duma seet kenn ku yàqal le président de la ma toog di ko seetaan xalaatuma ko séeréer bu ndaw boobu bëgg a liggéey